أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokk yi déglu ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen tàllal sunu loxo xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm mënu fa àgg ñu nuyonteeg yéen saafonteeg yéen ziyaar leen di jiital si nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi sunu papa yu baax yi sunu sëriñ yu baax yi Cheikh Ahmada Tidiane Niang ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara sëriñ Babacar Mbay ci kër Mbay Fall, Ceerno Ahmad Tidiane Tall ci barabu Jàkkeel. ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura, yàlla may leen gudd fan ak mujj bu rafet bi barakati sayyidil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu ñëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal yàlla ñu feebar tëdd ci kër yi ak hôpitaux yi yàlla na leen yàlla saafara, yàlla na yàlla may leen wér, dëgëral leen, kàttanal leen. képp ku nekk ci jafe-jafe rek tey dégg suñu kàddu yàlla na la yàlla génn ci xat-xat yi ak jafe-jafe yi, yàlla defal la tawfiq bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu waa diaspora bi, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal ak sutura, yàlla defal leen barke ci barke alquranul karim. mbokk yi ñu ngi ñëwati di sant yàlla subhanahu wa taala mi ñu may altine bii ñu fekkee ko comme niñ ko ñaane woon. ñu koy sant boo xam ne tàmbali la am waaye xamuñ fu mu yem. ñëw nañ comme altine bu jot rek di ñëw comme niñ daan def, di jël maanaam ay njariñ wala alquran di ko jox jaami yàlla yi ñu jëriñoo ko insha allahu taala. tey nag dañuy njëkkee maanaam ci wàllu ñu bëgg kayit. waaw, ñi nga xam ne dañoo soxla ay kayit. waaw, kayit bu mu mën a doon, surtout ñu tukki bari na ñu koy maanaam laaj. waaw nga nekk fa yàgg fa lool bëgg ay kayit mu jafe la lool, boo defee lii may wax ni yàlla dina la ko may insha allahu taala si barke alquran, ndax alquran mën na lépp. waaw, toujours dama naan nag ku ko gëm, waaw boo ko gëmee loo ci ñaan yàlla mu defal la ko insha allah. waaw, kuy wut kayit muy permis, passeport wala visa ak kayit bu mu mën a doon nga ko di lijjanti mu jafe la tëcc, boo defee lii insha allahu taala yàlla dina la ko may. dama lay yabal ci alquran nga bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'naa aydiyahunna wa qulnaa xaasan lillahi ma haza basarun in haza illa malakun karim. 28 fois nga koy bind, 28 fois nga koy bind. mais nag daa am nañ koy bindee, mooy secret bi. da ngay wut benn kayit nga bind bismillahi rahmaani rahim, nga def salaatu ala nabi benn yoon, nga bind aaya bi ma wax nii benn yoon, nga defaat beneen kayit nga bind ko ñaari yoon, nga wutaat beneen kayit nga bind ko ñetti yoon. bu dee àlluwe tamit noonu, nga bindaat ko ñeenti yoon, nga bindaat ko juróomi yoon. benn bu ne dañ koy ber, nga bind ko encore juróom benn yoon, nga bindaat ko juróom ñaari yoon. waaw, ma baamu ko. da ngay wut sa àlluwe, bu fekkee daa ngay bindee, bu fekkee kayit ngay bindee, da nga koy bind benn yoon ginnaaw fatiha ba mu jeex, nga def salaatu ala nabi, nga bind aaya bi falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'naa aydiyahunna wa qulnaa xaasan lillahi ma haza basarun in haza illa malakun karim, nga bind ko benn yoon. waaw, nga bindaat encore beneen ñaari yoon. waaw, bu nekk à part lay nekk. nga bindaat beneen ñetti yoon, nga bindaat beneen ñeenti yoon, nga bindaat beneen juróomi yoon, nga bindaat beneen juróom benn yoon, nga bindaat beneen juróom ñaari yoon. boo calculer lépp 28 la lay jox. 28 mooy 28 yi ma wax. boo paree nga bind maaruful karaaqi, nitu yàlla la kii. am na ñoo xam ne boo ko bindee si demande sax, boo leen ko bindalee si demande yàlla def si tawfiq. yàlla xam na ko, defal nañ ko ñu bëri. yàlla suturaal ñu ci nag, wax dëgg yàlla. yàlla borom sutura bu rëy bi, borom mbalaan bi suturaal maaruful karaaqi nga bind ko ci 28 fois incha allah. nga wut suufu janj def ko ci. waaw, suufu janj pulaar nag waande la koy wax, suufu janj nga sangu ci incha allah juróom-ñaari fan. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam kayit yooyu jafewoon la dina la yomb incha allah. wa ma zalika ala llahi bi aziz, inna zalika ala llahi yasirun. wallahi ndeysaan. waaw, boobu leer na. bii tamit incha allah bëri na ñu fi woo di si jàmbat ku am soxna soo xam ni salaamaaleykum maaleykum salaam, sa bët yi xonk na
jëlal bale bi defal nii defal lee rek mu fay. moom it da ngay jënd peeru daalu caraxu duus yi daalu yu bees nga jënd ko boo ko jëndee nga bind ki bismillahi rahmaani rahim nga bind salaatu ala nabi benn sallallahu ala muhammad moo gën a gàtt wala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. boo noppee nga bind maaki siina fiihi abadan nga ubbi miimu maaki siina bi nga ubbi ko nga ubbi fiihi bi xaasaxeer bi fiihi nga ubbi ko abadan benn yoon doo nga koy bind nga dugal si miim bi tur ndaw si fay ak ci xaasaxeer bi nga tëj incha allah nga seet sa dencukaay boo gën a wóolu nga denc fa dàll bi tey zikar maaki siina fiihi abadan 313 juróom-ñeenti fan bu ko matee nga denc dàll bi jàppal sa njaambur ne fat incha allah ndaw si dootul génn kër gi incha allahu taala man maa la wax lii lu wér la nag lu wér lii moom daanaka bis bu nañu def ko incha allahu taala ku ko def di nga sant yàlla sa soxna dina toog dootul fay ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. kii tam ci wàllu nooteel la ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen bërëbu liggéeyukaay maanaam joxuñ leen fa gëdd gi nga xam ne seen patron joxu leen fa gëdd joxu leen fa cër joxu leen fa respect bi war kii mun nga ko def allahu qaxaaru jabbaaru ñetti turu yàlla yi allahu qaxaaru jabbaaru allahu 66 la qaxaaru 306 la jabbaaru 206 la boo boolee lépp muy 578 incha allah. bu fekkee mën nga ko bind nga bind allahu qaxaaru jabbaaru 578 nga def ko saafara am na xawaatim nag mais du ma joxe xawaatim bi nii laa koy joxe. lii tamit boo ko defee yàlla dina la ci defal tawfiix allahu qaxaaru jabbaaru 578 nga koy bind nga def ko saafara incha allah di ko zikar 578 9 jours incha allah. bu fekkee xaatim bi moom ñetti fan nga koy liggéey sa aju faju mais bu fekkee nii nga ko bindee 9 jours nga koy def nga sangu ci incha allah nga def ci parfum bu neex incha allahu taala di ko zikar 578 fi ngay liggéey dinañ la fa jox cër. loo wax ñu ne gonga dina la jox sa cër dina la jox sa wàccuwaay ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw ku bëgg a gis tamit sa rab waaw koo xam ni da nga am rab mu lay yàqal nga bëgg a xam rab bi dafa baax wala nga bëgg a xam rab bi dafa baax wala rab bi dafa bon waaw nga bëgg a xam daal rab bi bu soxor la lii ngay def qaalu inna tadayyarna bikum la in lam tantahu la narjumannakum wala yamasannakum minna azabun alim. booy demee bay tëdd nga julli ñaari rakka boo demee bay tëdd nga julli ñaari rakka jàng maanaam rakka bu njëkk bi Fatiha deuxième rakka bi Fatiha mais aaya bi ngay jàng qaalu inna tadayyarna bikum la in lam tantahu la narjumannakum wala yamasannakum minna azabun alimun 9 ñaari rakka yëpp li ngay jàng ginnaaw Fatiha incha allah. boo demee bay tëdd nga jàng aaya bi tamit juróom-ñeenti yoon qaalu inna tadayyarna bikum la in lam tantahu la narjumannakum wala yamasannakum minna azabun alimun nga ëf ko sa loxo raay ko sa kanam nga tëdd ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinañ la woon sarab di nga xam ne ku baax wala ku bon la waaw ku lay yàqal la wala du la yàqal dinañ la ko won incha allah si gént gi bu soobee yàlla. ki nga xam ne tamit dafa bëgg soxna wala jigéen wala borom kër da ngay dem suratu rahman arrahmanu allama alquran xalaqal insaan allamahul bayaan nga bind saar bi ba mu jeex benn yoon nga koy bind nga wut guro takk ngay wut nga wut ci rek ñaar wala ñett wala ñeent nga dëbb ko ba mu nekk pat nga weer ko bu ko weer ci naaj nag bàyyi ko rek ci ker ci néeg wala yaa xam koo ko denc rek ba mu wow. bu woowee saafara bi nga bind suratu rahman nga suy si sunguf bi incha allahu taala nga sangu si ñetti fan nga ciy sangu. bu fekkee góor la kawaru jigéen nga ciy def bu fekkee jigéen la kawaru góor nga ciy def ñetti fan nga ciy sangu incha allah nga toog déglu yàlla suñu borom nga xool kéemtaan dina am ci kàttan yàlla ak baaxam incha allahu taala. waaw alhamdulillah. waaw comme ñu yemale ko fii rek gàttal ko jot bi amul comme altine bu jot rek dañ ci am maanaam loo xam ne dañ ko ciy dugal ñu daal di koy baaxee nit ñi incha allahu taala. képp ku ci liggéey rek yàlla na ci yàlla def barke yàlla defal la ci ijaaba bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu Abdoulaye Ndour sunu technicien bi
nga xam ne bu ñu waxee sunu kàddu yi ngeen dégg ko mu yemu lool lépp ci moom la. ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura gudd fan ak mujj gu rafet di ñaanal ñëpp yàlla defal ñu wér ak wérle ak sutura daa iman abadan yàlla may ñu fekkee waat altine biñ jël wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.